gi moom du ko dugal si kanam si ginnaaw rek la koy dugal. pardon. du ko dugal si kanam. yow sa jëkkër buy sokkanteeg yow du dugal ci aana bi ci ginnaaw fi ngay demee ginnaaw kër fa lay dugal. waaw foofu la koy dugal si ginnaaw. lu tax mu koy dugal foofu ma chérie. damaa xam nee na foofu mu gën a neex. ba nga sëyeeg léegi ñaata temps la def. ah. ba nga sëyeeg léegi ñaata temps la def. 6 mois. ba nga sëyee ba tey musul dugal sa biir aana. lu mu ko dugal ëpp 5 fois. début bi rek la doon dugal léegi moom boobu ba tey yow boobu buy dugal foofu du metti. si dina métti mais comme que moom loolu la bëgg dama ne xaaral ma bàyyi ko mais xaw ma xam dagan na xaw ma. ah ma chérie xam naa ne yow dalaa neex moo tax de wala boobu. neexuma sax de mais xam nga rek. mais xam nga rek ma chérie neex na la kay ndax bu la neexul woon doo def noonu nag ma chérie nañ waxante dëgg. waaw man dama ko bëggoon bàyyi parce que léegi fu ma toll damay ngelawal rek dama ko mën téye. foo tool dangay ngelawal cela veut dire foo tool dangay di nga def lu raw doxat déjà ma chérie. xam nga ne merci beaucoup Fofol merci ma chérie xam nga ne tout simplement nga que ne foofu l'islam da koo tere yow xam nga ko. non xaw ma ko woon nag. ah ñaataan nga am ma chérie. 23 ans. 23 ans yow mosoo xam ne foofu ci ginnaaw l'islam dafa ne compagnie ma chérie namu naa la merci beaucoup mes bébés yéen a ngi may envoyé ay cadeau merci beaucoup. yow ba nga dalee dund Sénégal ba ni ngay amee 23 ans xamoo ne nee nañ ci ginnaaw dafa xaraam kenn du ko de. non xaw ma ko woon. nu nee na di nga ngelawal moos boo demee si sa jëkkër yow bu dee xamoo ko sa jëkkër xam na ko nee ko ci ginnaaw foofu. yàlla da koo tere da lay bindal bàkkaar te loolu nga bàyyi ko ma chérie loolu day yàq jigéen foofu baaxul foofu sa jëkkër loo ko bëgg loo bëgg bégal sa jëkkër foofu dee ko éviter di jox sa jëkkër ma chérie tamit. mais moom su dugalul foofu day mel ni du nekk am na benn jour daf ma laaj sama bopp dama bañ mais dafa toog une semaine waxul ak man. une semaine waxul ak yow. waaw. ma ne ma chérie na bokk golo gi 1 an. loolu du problème lii ngay def nii bàyyi ko xam nga instant yi ci yow ci ngelawal rek nga toll ci ay doxat yu dul jeex bu yàggee ay puub ñooy génn foofu bu yàggee say day doo ko contrôler ma chérie arrêté lii balaa muy trop tard xale bu ndaw nga sa jëkkër jooj dalay yàq te gis nga fii nii xale bu jigéen bu fi xullee ba góor soq sa fi nga demukaay ginnaaw kër gi ba noonu ba sa foofu noonu yaatu say day moom doo ko mën a tëddee foo toll sa sër bi day tooy foo toll di senn loolu dafa baax góor topp ci sa ginnaaw googu di rëkk rek ah nga ne même su samay bés yu daw nii duma ko mën contrôler duma ko mën téye sa biir buy daw doo ko mën a contrôler non duma ko mën téye nga léegi kon dangay puub sa tubay waaw yenn saa yi day commencé daal kon yes ma chérie kon yes demal ba compagnie merci ma chérie merci beaucoup pour les cadeaux mes bébés yow kon lan ngay xaar yow dangay xaar sa organe yépp di wàcc dangay xaar ba bis booy dox sa puub yi di la topp yow loolu ngay xaar pour mën a arrêter li ngay def nii loolu nga bëgg foo toll di day fooy dox say puub di la gunge yow loolu nga bëgg ah bëgg naa ko bàyyi conseil rek laa bëggoon. ma chérie mënul continuer. non lii kay mënul continuer yaa ko tey sa jëkkër ji dalay yàq actuellement nii ma chérie lan moo tax ngeen di nangu ñu leen di ñuy soq si seeni ginnaaw yëpp yooyu nag. loolu suñu diine bañ na ko yow kay fi mu ne nii yow yaa am dëgg foo taxaw yow yaay am dëgg bu la fasee ci kaw loolu sax yow yaay am dëgg fi mu ne nii fu mu mënti dem ak yow yaay am dëgg sa jëkkër du mës a am dëgg sa kaw. lii lislaam da koo tere ba pare lu bon mooy loolu di séq ci ginnaaw noonu dangay dem ba ku góor ki dalay yàq góor ñi nii lañuy def ngeen di toog di xullee ba góor ñi yàq seen aana di xullee ba góor ñi yàq seeni demukaay ginnaaw kër
yow xale bu ndaw demagoo fenn boo amee biir buy daw doo mën a téye sa bopp demagoo fenn dangay jékki-jékki rek sa di waaw jékki-jékki di doxat foo toll di doxat loolu sax dafa ruslu ma chérie ah yow tamit toogal di xullee rek bis booy dox ci mbedd bi foo dox rek ñu naan la soxna si sa day yaa ngi wadd bu boobaa di nga jóg si sa bopp nag ma chérie wala bopp ah tamit jaru ngay reetaan yaa ngi ree sa musiba de ah waa baax na moo ngi de moo ngi ree musibaam ah yow tamit yam na non mais sérieusement ñoo xam dañuy wéere quoi allô. Ma chérie. Oui ma chérie. noo def na yaa ngi ci jàmm. Ça va alhamdulilah. ah ana nga dangaa daw. allô. allô. merci Mariama ma chérie merci beaucoup. allô. ah oui. Oui, ma chérie. Oui, maa ngi gis. Oui, ça va? Oui, ça va bien. Aïcha. waaw man dama amoon benn cas. waaw. léegi dafa amoon benn waay bi ñëw di mu bëgg. waaw continuer leen di tappate nag continuer leen. waaw bu ñëwee di jàpp jour de mariage. waaw. ba mat 5 jours ba mariage de 5 jours. waaw. après nangu day annulé. waaw. léegi bu mu annulé. annulé bi nag sama yëpp moo ko waral. attends da nga jàpp mariage yow ak benn xale bu góor mu jékki-jékki rek ba mariage bi des 5 jours mu annulé ko. mu annulé waaw mais mère moo tax mu annulé. kan moo tax mu annulé. sama yaay. lan moo tax mu sa yaay tax mu annulé. waaw ndax moom nee na waa ji day fenn mais xam nga mère moom dañoo bëgg xaalis. mu ne waa ji day fenn léegi après nag sama papa daa koy dàq léegi bu mu ko dàqee. waa déedéet waa ji day fen moom kooku fu sa yaay fu mu ko teg. waaw ndax waa ji daa wax mu dañ mu waxaat mu dañ. waaw déedéet attends ma chérie li ngay wax ci boppam lañ comprendre waa ji dafa wax mu bañ waa ji waxaat mu bañ waa ji lan la wax. waa ji daa waroon a indi première cadeau bi. bu mu joxee journée da koy indi. merci Birahim mon chéri merci beaucoup c'est gentil waaw. bu mu ko waxee ne da koy indi léegi nag jour mu waxoon mu bàyyi ko ñëwul. léegi sama yaay day ne waa ji day fen ndax bëggut a indi cadeau bi léegi nag papa daa koy dàq. waaw. léegi bu mu ko dàqee nag moom mu dem man ma am keneen ku ma nekkal léegi man temps yooyu mer naa meer bi laa ne naa def lu ma neex ndax nit daa ñëw di ma bëgg. mu dàq ko man tamit damay def nag lu ma neex. mu am keneen ku may génnal ba maa ngi moom seek dara. waaw. léegi bu ñu seekee nag waa ji moom kooku maa ngi moom xuloo nañ ban bàyyante. merci mes bébés waaw. mais instant yi da am ku may bëgg. mu naan ma xool sañse bi sañse yi nee naa leen tant que demuñu 10 millions sama sañse du ngeen ko gis moom kay tey bu ñu demul 10 millions moom sañse bi def naa ci vidéo après di ngeen ko gis allo waa ñëwal ma chérie. léegi waa ji léegi man am naa keneen koo xamante ni day ñëw di ma bëgg mais man damaa am ndaw ma loolu mooy sama problème damaa xamul nan laa ko koy waxee problème boobu daal laa am. kan la. man. amatoo ndaw. non non sama modératrice yi bu ma leen amul woon caaf xam non yéen a ngi modéré lu am jom non dama leen fan et ça dama à peine ma gis commentaire bi rek buddi ngeen ko c'est bien ah yéen kontaan naa ci waaw ma chérie ku dindi sa ndaw nu. waa beneen waa ji may bëgganteel. deuxième waa ji la bëggoon takk. waaw non keneen daa am kooku dama koo bàyyi bu ñu bàyyantee ma am keneen ku may génnal. léegi kooku nag man dama doon venger wu daay ne léegi man damay def lu ma neex ma indil mère bi doom ndax dama ko ne kii laa bëgg ma yow ma. comme sa waajur yi dañ ne duñ la may kii sa yaay def tout ba mayuñu la ko léegi yow nga ne yow it ñoom comme dañuy def lu leen neex yow it dangay def lu la neex nga daal di dem jox waa ji sa bopp. waa léegi.
léegi nag man daa am fi toll nii keneen ku ma bëgg a takk mais damaa xamul lu ma ko koy waxee. yow li nga soqante bëri na. waaw. bëri na torop. non bëriwul trop de mais xanaa ay. je t'aime aussi ma fofolle d'amour merci. ah ma chérie kon foofu daa mel ni yaatu na de. non yaatuwul noonu nag. mais yaatu na tuuti de xam nañ ne awra dugg na fa de. waaw dëgg la moom. ah ma chérie xam nga affaire yi mooy A ou B la rek amul C A wala B. A bi mooy soit nga wax ko dëgg bi te bu fekkee góor ñooñu nga xam ne début bi dañ lay bëgg a takk buñ la nee non loolu du problème dañ lay takk du problème de waaye bu ñu demee ba ci biir boo nee oh ñu ne la amoo ndaw tëja sa gat gi wala ñu la koy xoolee wala saa yu ngeen amee problème doo ñemee wax parce que danga naan bëgguma sama jëkkër wéli pande ma samay nawle laa nekkal ci biir kër gi yaa ngi comprendre mooy benn. deuxième bi mooy soit nga def lu nandite yi di def xale nandite yi laa leen tuddee mooy ñoo xamante ne macha allah dañuy defaraat seeni ndaw fekk ñoo gën a yaatu ba yaalu xuja ba jaan loolu attends déedéet pareegu ma xaaral ma fen ba pare te loolu problème bi mooy boo defee loolu ba pare ba ku góor ki ñam la premier jour ne ah fii xat na ndaw daal di génn deuxième jour troisième jour bu dugalee foofu daal di glisser mu daal di réer awra bi réer ci biir aana muy laajte fu awraam dugg problème bi loolu la dans les deux cas yow moom dugg nga ne ndox ci baat ah dëgg la kay mooy andi genre xale yu góor yooyu xale yu jigéen 5 jours de mariage ñu naan la ñoo ngi commencé jot neex nga naan leen fu ngeen jaar nga naan leen man mi nga xam ne toog naa 1 an 2 ans di kebale samay tànk ndax métit ñoom 5 jours ñu bëgg cee di jot ay A ou E nga naan leen fu ngeen jaar ah fekk boobu aana yaatu woon na avant mariage jugé wu ma la de mais dama lay wax le pour et le contre yoo xam nga man moom duma jaar par 4 chemins dama lay wax li am waaw kay problème bi loolu la mais problème bi mooy aussi bu fekkee yow bëggoo ku la xas man de bu ma nekkoon sa place moom damay defaraat ndaw man bu may sëyee góoru sénégalais bu ma amul ndaw dama koy defaraat parce que góoru sénégalais am na ñoo xamante ne faale wu ñu loolu de mais xoolal minime lañ ñu ndaw lañ foo jaar ñu fàttalil la sa démba mel ni comme ñoom amuñu démba problème bi loolu la nag boo fekkee waajooju moom da nga gis ne ku fonk ndaw la ma chérie defaraatal sa ndaw bu waxee jaw nkam jaw suuf nga ne ko damaa am ndaw moom du gis lu xew après am na góor yu bari duñu comprendre dañuy jël sa ndaw dañu lay tëddee bu ñu la tëddee ba pare après bu ñu xoolee ne gis nañ ñoom rek l'essentiel nañ gis deret bu tuuru nañu gis voilà c'est ça le reste ñoom calculer wuñu ko mais problème bi mooy bu fekkee amoo ndaw am na yenn góor yoo xamante ne macha allah boo amul ndaw ah mooy loolu de ma chérie boo amul ndaw dinañ la ko fàttali sa démb te bu boobaa doo buñ lay rey ci biir kër gi sax doo wax ndax booy wax ñu lay fàttali ne amoo ndaw surtout bu fekkee kër famille nga sëy nag yii dootoo ko defati waaw kay en tout cas bu balaa nga koy wax ku góor ki moom réfléchiral de ma chérie réfléchiral bu baax góoru sénégalais ñu bari xamuñ suturaalu ñu jigéen de jigéen ñi ñooy suturaal góor ñi waaye góor du la suturaal góor bu la xamal yooyu noonu booy foo jaar mu wax la ko yenn góor ñi nag ba tey ñu goree ngi gore ba tey am na góor yoo xam ne dangay séq ak ñoom lu ne waaye àdduna du yàgg ba ñu ŋaan seen gémmañ wax ko xanaa yow nga wax ko am na góor yu gore macha allah yu ñu yar duñu toog ba toroxal jigéen duñu toog ba wax ci jigéen lu bon am na góor yoo xam ne dañ leen a yar dangay laajte kan moo leen yar pour nga yóbbu fa yeneen góor ñi ñu dem yaru ji góor ñu yar macha allah lu ne mën nga ko séq ak façon góor yooyu lu ne mais xolal ba àdduna di tukki façon góor yooyu duñu ŋaan seen gémmañ boo leen di rey sax duñu ŋaan naan man ak diw ñoo séq lii duñ ko def parce que deretu góor mooy daw si non façon góor yooyu doo am envie lu dul sëy ak ñoom ñooñu ñoo jara sëyal jar naa sëyal ba dee ndax góor gu am sutura ah déedéet loolu dafa neex de góor goo xam ne lu mu la xamal na mu pat góor ñu duñu la merci fofool ma chérie en tout cas ma chérie xoolal bu baax li ngay wax allo. allo oui. oui.